dafa am ci kilifa yi ñu ma yëg ni ñu ngi fi. Dafa mel na bu ma sañoon ngeen gën xamante ak Idrissa, Idrissa Seck. Bi ko yaayam ëmbee dafa yéene woon bu gane àdduna mu tudde ma ko. Papam yéene bu gane àdduna mu tudde ko sëriñam, Serigne Idrissa Gueye. Bi mu ganee àdduna, papam déclaré ko Idrissa Gueye, ñëw wax ko yaayam, mu ne ko tegal ma ci Cheikh Tidiane. Waataa ñu di ko wax Idrissa Cheikh, waaw. Waaw, bëgg naa ngeen jàppanteeg moom bu baax, ngeen xam lu mu doon ci yéen. Yaayam ku soppoon Serigne Babacar yàlla xam na ko. Ko expliqué fleur yi bu ci ne fan la odeur bi bàyyikoo. Mu ne kon man mi mu ëmb te xamagul, puisque boobu amul échographie, amul dara, xamagul ndax góor laa wala jigéen laa. Mu ne bu ma juddoo Serigne Cheikh lay tudd, c'est à dire bu ma nekkoon jigéen aussi Serigne Cheikh lay tudd. Far sam papa yàkkamti dem maire déclaré Idrissa Gueye. Idrissa Gueye moo doon mu xaddamu Serigne Babacar fii. Léegi ñoom ñaar ñu xuloo, sama yaay ne moom Serigne Cheikh lay tudde, sama papa ne Idrissa, ñu ànd seeti sama turandoo Idrissa Gueye. Idrissa Gueye ne leen yow Assane Fatou mii moo am dëgg. Léegi xam nga nu ñuy def, mu ne ko man ak lire bi yëpp nañu boole tudde Serigne Cheikh.